Dëgg la Parce que tay xamna ci parti xalé goor yi ko ci sumi caleçon bi yuxu wa dëgg la mo odeur non docteur bi likoy indi moy parce que tay mëno sol ben caleçon dox ak mom journée bi yëpp da nga vissé sa cœur première chose bi nga wara jëk def moy sumé ko dëgg la sa dugg sa douche akay sa hygiène bop yow topato ko ba waré avant kende lako topatol nga dugg sa douche sango ba set say partie intime amna ci ay produits yo xam da non lañu bëgg té non lañu bëggé ko sëgg ci sem ci seen bagage di def yëf di ko ray mbadu mais fi ngay dugg di fa def yëf ak en insensible war nga ko meuna amal ben hygiène waye non lañu bëgg ko ci sëgg dé deug la wara sëgg mu am odeur non après sëgg mi mu na am odeur sax kon docteur sax li mu wax dara rekoy pose jugal la lay mu la jugal dama raxasu non le docteur wax sank des fois nga gis ko xamné dama raxasu mu dem raxasu ah da di ñëwaat docteur li wax sank grand sa dafa am solo sank docteur ñen des fois rek gis ko xamné dafay sëgg mais kan son wi dafay sëgg wi ci mais des fois gis ko xamné dafay sëgg caleçon bi dafay tilim comprendre nga c'est lui c'est merde c'est fep sen caleçon yi da fay forox na ma yalla djegal xey ko ba soko djegewé da ngay daw té ñom duñu xamna ñom dañoo forox caleçon yi mëna set té fofu xéñ voilà wa caleçon bi mëna set parce que hygiène bi ci kaw parfois mom ngay gis mais li ci bir ay waxaru ay waxa jaña fa nek mais dañoo war di wat sen kanam yi waxuma la wat di utiliser nañ ñew ci docteur.